Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loolu ñu ngi baax di ziar di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa mën naa TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal boobu ci ñëkk jot te di ko yaatal bu baax a baax jaa ngeen jëf. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi nuyoo ko ziar bu wér di ñëw ci xadiisu tey jii daa mel ni nag ñaari fan yëpp nag ñëwuñ ci woon ndax amee woon gànt moo tax tey nu bëgg a jël ñaari xadiis yi sësaloo ci baabu raja ci téereb Riyaadu Saalihiin ba tey defee kon mu doon ñaari fan yi nu weesu daa tàmbalee waxaan jaabirin xadiis bu njëkk bi moo tàmbalee noonu waxaan jaabirin radiyallahu anhu qaal jaa dikk na arabiyun ab sàmmkatu arab ila nabi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa xaalatam wax yaa rasulallahi yow yonent bi yàlla bi mal mujibataani yan mooy yiy waral tàbbi aljana ak tàbbi sawara xaala mu ne man maata ku faatu laa yushriku du bokkaale billahi ak yàlla shay'an dara daxala mu tàbbi aljana wa man maata ku faatu yushriku di bokkaale bihi ak moom shay'an dara daxala mu tàbbi annaara sawara rawahu muslim. jaabir yàlla na ko yàlla doole gërëm moo ne daa am sàmmkatu arab bu ma sa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonent bi daa laa bëggoon a laaj ñaar yi nga xam ne maanaam li nga xam ne mooy waral boo ko defee tàbbi aljana ak li nga xam ne mooy waral boo ko defee tàbbi sawara ne yonent bi ne ko ku faatu dellu ci yàlla te bokkaale wu ko ak dara dana tàbbi aljanna ku faatu nag dellu fa boromam bokkaale yàlla ak dara ba mu jàppe leneen muy yàlla dana tàbbi sawara. loolu mooy benn xadis bi kon wa an anasin radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam wa Muaz te Muaz radifu mooy ka mu toggal xala raxli ci raxla ga qaala mu ne ko yaa Muaz yow Muaz qaala mu ne labbayka wuy naa la ca gannaaw ak wuyu yaa rasulallahi yow yonent yàlla bi wa saadayka labbayka baatu bu labbayka ak saadayka dañ koy wax léeg-léeg ci bu fekkee kenn dalaa woo te mu nekk ku màgg ci yow lool dañ ko koy faral di wuyoo labbayka saadayka xanaanayka baat yooyu moom dees koo jekk-jekk rek di wax xanaa lu may koo xam daal danga koo màggal lool bu la woowee des na ko faral di wuyoo noona labbayka day firi gannaaw wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu saadayka di firi maanaam ishaad rek mooy am naa mbégte lool ci woo gi ma woo ànd naa ci mbégte. Muaz noonu la tonto yonte bi ko yonte bi woowee xaala mu ne ko waat yaa Muaz xaala mu ne labbayka yaa rasulallahi wa saadayka xaala mu ne ko yaa Muaz xaala mu wax labbayka yaa rasulallahi wa saadayka salaasan ba mu ñetti yoon xaala mu wax moom yonte bi ne maa min habdin amul benn jaam yashhadu dana seere annaka lay mbir laa ilaaha amul benn buur illa allahu ndara yàlla wa anna muhammadan ak naka muhammad abduhu jaamu yàlla la wa rasulata benentem sidqan ci ak dëggal min xalbi ci xolam illaa xaramahu ndare mu xaraamal ko allahu yàlla ala naari ci sawara qaala Muaas wax ne yaa rasulallah afala uxbiru ndax duma xibaar bihaa ci moom annaasa nit ña fa yastabshiroo ba ñuy bëgg xaala mu ne idan kon yattakiloo dañuy wakkirlu fa axbarta xibaar bihaa ci Muaaz xinda mawti fa faatoom nga taasuman ngir rek ragal bàkkaar xadis bi muttafaqun alayhi la wa xawluhu taasuman ay xawfan ngir ragal rek dina idmi ci bàkkaar fii kat mi haadal ilmi ci nëbb bi la xam-xam. Anas yàlla na ko yàlla dolli gërëm moo nettali xadis bi moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a ànd ak Muaaz ibn Jabal togg buñ ko waxee mooy nga war dara am ko war sa ginnaaw loolu mooy togg yonent bi boo ko ne ko yow Muaaz
Muaaz ne ko labbayka ya rasulallahi wa saadayka. yonent bi waat ko mu waxaat ko loolu yonent bi waat ko mu waxaat ko loolu nga xam ne woo na ko ñetti yoon bu ci ne rek Muaaz tontoo ko noonu wuyoo ko noonu ba matee ñetti yoon yonent bi ne ko Muaaz day amul benn jaam boo xam ne seere ne yàlla rek kay buur man mii jaamu yàlla di ab yonenteem bu mu yónni jaam boo xam ne seere na loolu daal te loolu li dëgg ci xolam bu dee moom jëfe naa feq la nga xam ne gëm ko ci xolam du ko jariñ waaye bépp jaam bu seere loolu rek laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te loola nekk lu mu fas ci xolam lu dëgg ci xolam yàlla dana araamal ci moom jëmmam sawara. ba tey nag ci ñenn ñi koy saraxu nag dañ koy indi maanaam ay xarama alayhi alxuluda fiha yàlla day araamal ci moom mu sax sawara nga xam ne dañuy sukkandikoo rek ci yeneen nettali ya te mu bari lool di wane ne moom ku gëm yàlla bu fekkee am moykatu yàlla la woon bu ko yàlla jéggalut dana tàbbi sawara waaye dafa dul sax bari ñi koy saraxu ñoom dañ koy dégge noona. Muaaz ne yonent bi waxee loolu day dama ne ko yonent bi teema koo wax nit ñi ndax xam naa bu ma leen ko waxee day danañ bëgg lool. yonent bi ne ko kon boo leen ko waxee day dañuy sukkandikoo maanaam dañuy néewal ak topp yàlla ba noppi ñemee mooy yàlla looloo tax. Muaaz da koo nëbbu kon hadis ba ba mu demee bay bëgg génn àdduna ci la ko door a nettali rek ngir rek ragal bàkkaarub nëbbu xam-xam fekk nëbbu xam-xam moom daa am bàkkaar boo la doon daw ba tax mu nettali ko ba mu tollee ci buntu génn àdduna. li taxoon kon mu bañoon koo nettali ci biir dundam mooy li yonent bi waxoon ne ko loolu de moom nit ñi boo leen ko nettalee daañu néewal ak topp yàlla lool ba noppi ñemee mooy yàlla lool. moo tax kon bi ñu firi baat boobu taasuman wax ci ay xawfan min al ismi fii katmi haadal xilmi. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk di sàkk ci yow bu dee gën a jël seen bi dafa Manaan TV nga abonné te ko si cloche de notification ngir bépp vidéo boo xam ne wala ñu rawal boobu ci ñëkk a jot te di ko yaatal baax a baax jaa ngeen jëf.